wàccaay léegi at bi boole bi grand combat bi samedi 18 mai 2024 arène nationale Fetoulaye Production boo fekkee xale yi noonu xale yi dañ am mbooloo mi keneen di toog nañ am ko keneen di toog xale yi du toog ko deful dara dina toog yaa ngi bëri yaa ngi ci wàccaay ci dernier réglage donc ñu koy sotti Mbacké Faye man ko mel ni pare na noppi na naa dans quelques minutes rek at bi dina sifflé diggante ñaari bëri grand combat bi Reum ak Mbacké Faye di ko Fetoulaye Production ok te doon demee TV yaay abonné leen ngeen partagé la chaîne de proximité lépp lu leen yéen si làmb ñëw leen ngeen koy amee ak seen mbokk seen xarit Aba Demel TV maa ngi woo ñëpp ok te Franc ñëw na fi jaay Franc dafa ànd ak Mbacké Faye doomu ndeyam ba ci Modou Lo mbokk yi dans quelques minutes arbitre bi sifflé ci diggante Reum ak Mbacké Faye Mbacké Faye ngi Leewtoo Mbacké Faye Reum daw na Mbacké daw na jàpp Reum jàppante nañ Reum a ngi koy ëj Reum a ngi koy ëj Reum a ngi koy ëj génn nañ saaku génn nañ saaku génn nañ saaku ate na génn nañ saaku bàyyante leen ñaari xale ñëwee waate nañ ci diggante Reum
Mbacké Faye Reug a ngi woote diggante Reug ak Mbacké Faye delluwaat nañ ci jëg waa Reug a ngi def lan doon def waa Reug mi lu muy def Reug mu ngi leew toog arbitre bëreewul nee na la bëre nag kii Mbacké Faye ngay bëreel bëre mu mat Reug nag daf maa jaaxal bu arbitre su rek mu leew toog jàkkaarloo arbitre bëreewul Mbacké Faye ngay bëreel ñu ngi leew toog diggante Reug ak Mbacké Faye ñu ngi leew toog Reug Mbacké Faye Mbacké Faye door na tooñ na ko mu ci dara Reug aj na loxo bi Mbacké Faye door na dal na oh buum bi dal na Mbacké Faye day xeex Mbacké Faye caxabal bañ na oh Mbacké Faye bi dafa bëre si Reug a ngi koy buux Reug a ngi koy bëgg a songale Reug a ngi koy songale ñaari bëri jàppante nañ Mbacké Faye daa sàppe sàpp nañ ñaari bëri ñamante nañ Mbacké gi door ci faar yi ñu ngi xeex Mbacké gi door ci faar yi Reug a ngi fay Reug a ngi fayu Mbacké Faye ngi door Reug am na lu muy tànte Mbacké Faye bañ na Mbacké Faye koy bët Reug bañ na Mbacké Faye koy bët delloo na ko ñaari bëri bëri nañ arbitre sifflé waat na diggante Reug ak Mbacké Faye Reug a ngi teg Senghor yi sànni ay Reug Senghor bi nga sànni bu dee boobu moo war a daan boo ñàkkee combat bi di nga wutal lay sëriñ bi ay Reug li nga def wóorul Senghor bi nga sànni war a boon sànni boo ñàkkee combat bi sëriñ bi ne sama Senghor nga sànni moo tax ñu daan la Reug remplacé na ko ñaari bari yaa ngi bëre abi sifra waat na diggante Reug Mbacké Faye jàppante nañ Reug a ngi bëre Reug a ngi tànte Reug a ngi bëre Mbacké jël na ko plaqué na ko la ilaha illallah oh Mbacké Faye war na ko logo Mbacké Faye daan na Reug Mbacké Faye daan na Reug Mbacké Faye daan na Reug daan na ko jël bu rëy Mbacké Faye daan na Reug arène nationale gi toj
jël bi rëy na Ousseynou Laye production lamb ji nee na